nga xam ni mooy dattu réew wolof yi kilifa aada laa foofu ndax jawdin laa foofu jawdin bi nag nit doo ñëw rek di wax ni diwee sama maam ñoom seen mais nag am na ki solo man bu ma bokkee ci ña nga xam ni njaajaan njaay bu ñu ñëwee fekk leen méngeeñ booy foofu leen fekk kon ngeen xam ni yàgg naa ci réew wolof yi njaajaan njaay bu mu ñëwee mbéngeeñ booy ñu fekk ko fa dafa fekk ñu sant ñi jaw ñu sant ñi sekk ñu sant ñi yàdd ñu sant ñi géey ñu sant ñi booy ñu sant ñi sëy donc mooy vieux fond de peuplement wolof ci ñooñu laa bokk nag loolu nag day tax ma gën sawar kii topp mbirum boor wolof ñu ni waaw yéen lan moo leen ëmmaal yëkkati leen ba ngeen bëgg a def benn mbootaay ba nga xam ni day toppatoo mbirum askanu waaso wolof waaw nu ñu juboo ci mbir rek waaso wolof d'abord mat na 43% ci Sénégal ci recensement bu ñu mujj def ci ethnie Sénégal yi mais lu ñu mujj def ci recensement 2023 bi nee nañu 53% Sénégal yi wolof mooy seen première langue 53% des Sénégalais yi dégguñu leneen lu dul wolof loolu mooy dernier recensement bi donc loolu ngeen njëkk a campé situation wu boobu waasu kenn ku nekk ci yéen dana dégg ni moom mbaa wolof am na wolof bu ñuy wax sax ndax mbaa am na ma jox leen ay firnde ya nga xam ni moo tax ñun mu di man mu di Ndeye Aminata Ndiaye mu di Babacar Mbaye Ndaak mu di Ousmane Lo mu di ak ay centaines de Sénégalais yi bokk ci association bi lan moo tax ñu jóg ni nag jot na ñu def association ba nga xam ni day toppatoo mbirum booru wolof Sénégal ci boppam bés bu nekk ngeen seetaan ci télévision wala ngeen dégg ci mbedd mi wala ci waxu car rapide wala feneen wolof de làkk la mais du xeet wolof amul wolof boo gis rek boo woowee ñaari maam ñetti maam rek mu sama maam séeréer la wala sama maam tukulóor la dañ koy dégg loolu nag mënoon a nekk wax ba nga xam ni du koy dégg ci mbedd mi mais wax gi dafa landi ba mujj gi wax gi dafa sax wax gi naan la saxe man mii di leen wax démb dem naa ba place du souvenir africain ndax dafa am lu mu fa dégg ma ni il faut que ma dem ba teg sama bët ba ma demee ba place du souvenir africain duñ fa def affiche yu grands hommes Sénégal yëpp ñëpp ñi nga xam ni marqué nañu histoire au Sénégal ñu def seen affiche def seen biographie seen jaar-jaar ba ma ñëwee ba xool Cheikh Anta Diop ci boppam ñu bind ci historien sénégalais d'origine aristocrate lébu kon gis ngeen ni Cheikh Anta Diop place ba nga xam ni ba ma demee fekk naa fa des centaines et des centaines xale sénégalais nekk fa ñi ngi bind foofu ni Cheikh Anta Diop lébu la loolu bu ñu ko waxee nga ni kooku de xëy na erreur rek la benn yoon la mais nga jóg fa place de renaissance bële nga xam ni moom foofu la statut bi ne boo fa demee daa nga fa fekk ethnie yëpp mais lébu luñ fay def mais doo fa gis wolof daaw sunu association bi dafa remarqué fii ci COUD moo amoon benn fresque murale mooy ko ci mur bi ñu def ay image yu ay jigéen ak ay nit ya nga xam ne ñoo représenté ethnie Sénégal yëpp bu ñu defee image yi ñu xool ni def nañ ki yëpp bu mu des wolof ñu def ki lébu ñu ne nag kon nag mbir yi moom mi ngi bëgg nekk la nga xam ne dafa sax fépp fa nga xam ni war nañ fa def ethnie Sénégal def fa séeréer def fa pël def fa tukulóor bu ñuy génne image bi wolof bokk ci journaliste yu bare bu ñuy ñëw di wax ni les différentes ethnies du Sénégal daañu lim yëpp bu mu des wolof des fois nga yaakaar ni lapsus la duñ ko fàtte mais nekkati yooyu ñoom duñu gëm ni loolu amul wolof amul loolu nag ñun amul denn la nga xam ni gën na naq di askan mooy que ka nga xam ni duñu ni sa yow sa waasu amul te yow gëm nga ni am loolu metti na mu metti lu lool ñu yaakaaroon ni nag xëy na kooku wax la université bi erreur la place souvenir bi erreur la lu journaliste yi wax yi erreur la ñu ni kooku amul solo yooyu yëpp xëy na mën nekk erreur mais lu ci gën garaaw mooy que gouvernement bi dafa fab ay téeméeri millions jox ko histoire générale du Sénégal jox ko professeur Iba Der Thiam yan na ko yàlla yërëm mais bu mu génnee àddina professeur Mamadou Fall moo ko remplacé ñooñu ci histoire générale du Sénégal yéen bu ngeen paree daa leen jox documents yi ndax bu ñu leen joxee documents yi ci boppam yéen daa ngeen ko mën lire duñ ci bind nii
migration yi ña nga xam ne ñoo màng ñëw Sénégal sos Sénégal séeréer yi la pël yi la saraxole yi lim ñëpp bu mu des wolof yi ak naar yi donc Sénégal ñu fi ñëw sos ko wolof bokk ci. ñu nuy wax ay wolof ay nit lu nu woon ña nga xam ne duñu bokkoon ci yeneen ethnie yi dem di jéem làkk séeréer seen làmmiñ setul ñu sos làkk wolof loolu nag mënoon nekk waxu grand place loolu mënoon na nekk waxtaanu mbedd loolu mënoon na nekk waxtaanu ba nga xam ni tàng na la mais kii histoire générale du Sénégal ñoo ko bind fàng tekki nag ni askan yëpp mu di séeréer mu di saraxole mu di mandeng mu di joola am nañu ay sant ya nga xam ne ñoo ko moom seen sant bopp la mais wolof amul sant day àbbaan sant yi rek te nag bu nga demee ba xool sax seeni buur yi mu di ñoom dammel yu nekkoon yi Kajoor dammel yooyu yëpp seen maam séeréer la lii du waxu mbedd document officiel la yu lu bind sotti ko nga xam daa leen ko jox loolu nag bu nekkee document ñu bind ko mu nekk document ba nga xam ne ay professeur d'université ñoo ko bind nga boole ci place du souvenir africain bu ñuy fab Cheikh Anta ñu ne Cheikh Anta lébu la nga boole ci ni renaissance du kenn di wax wolof yi nga teg ci ni gouvernement bi organisé na benn festival boole ci lébu yi bokk wolof yi bokk ci nga ne ah kon nag mbir yi mi ngi bëgg niroog leneen loolu nag moo tax yenn intellectuel wolof yi dagale ko ni ñun réew mi ci boppam daañu wut sunu mbootaay comme mbootaay ba nga xam ni Ndefleng la xam ni mbootaayu séeréer yi nga xam ni ngi jàppale réew bi ci politique culturelle am comme Tabital Pulagu comme Soninkara wala association des ressortissants de la Casamance ñoom ñëpp am nañu ay mbootaay ñu ne tam ñu wut mbootaay boo demee université daa nga fa gis mouvement des élèves étudiants Fulbe daa nga fa gis Kekendo daa nga fa gis Ndefleng ñu ne ah ñun nag il faut que ñu wane tam ñun on existe moo tax ñu créé mbootaay léppi wolof nag mooy la totalité des wolof la totalité mooy que lépp la nga xam ne jëm na ci aada jëm na ci cosaan jëm na ci batit jëm wolof ah ñu wax ko nag ñu ne nag lu nu war njëkk wax Sénégal yi mooy que wolof am na waaw wolof am na du làkk wolof am na du ñëpp di làkk wolof ñooy wolof am na wolofam et loolu nag maa ngi ciy njëkk a jox benn témoignage mooy Pierre Gravant ba nga xam ni historien sociologue bu mag la ba nga spécialiste cosaanu séeréer nee na génie peuple wolof mooy ethnie la woon bu tuuti mais ethnie boobu fexe na ba mëdd ba xëcc yeneen ethnie yu bari dugal ci seen biir te garder spécificité am wante bare na ña nga xam ne ñi ngi jóge feneen fekk si ko mais terewul mu nekk ethnie ñun nag bu ñu jógee ci loolu dun ni defar noonu association il faut que ñu waxtaan ak nit ñi ba ni leen ñun wolof la ñu ndax nag mënuloo defar association ci lu nekkul mënuloo defar association mbootaayu wolof te ndekete yoo wolof amul ñu ni kon ñu xool am na benn anthropologue norvégien bu ñuy wax Frédéric Bars bu bind les frontières de l'ethnie génnee ay critères ay mandarga ya nga xam ne nit bu répondre population bu répondre yooyu mandarga rek daan na mën ni ethnie nga wala doo ethnie ndax nag lépp rek il faut que moom rigueur scientifique mandarga bu njëkk bi nga xam ni moom nuy appliqué ñu nuy wax wolof ñu seet ndax ethnie am nañu ethnie wala mooy lan mooy que est-ce que am na groupe de personnes population ay doomu aadama yuy wooyee seen bopp wolof loolu mooy mandarga bu mu war njëkk seet ci ethnie wolof ndax am na ay doomu aadama ya nga xam ni ñi ngi wooyee seen bopp wolof ankañ critère boobu am na ñun ñi ngi wooyee suñu bopp wolof ñaareel critère bi ndax am na wolof yi seen ay dëkkaale ndax xàmmeenu leen comme ethnie ankañ séeréer yi xàmmee nunu dinu wooyee opal man soose yi xàmmee nunu dinu wooyee sirwa pël yi xàmmee nunu dinu wooyee jolf naar yi xàmmee nunu dinu wooyee tëkkawri donc képp ku nu dëkkaale rek identifié nga nunu yamul foofu depuis le 14e siècle le 15e siècle 1400 portugais yi bu ñu ñëwee fii ba 1900 amul benn explorateur bu ñëw fii te binduloo jolof donc depuis 700 ans ku fi ñëw booy identifier ethnie daa nga ci boole
donc mooy 2 critères bi mooy 2e critère bi. 3e critère bu Bart wax ñu seet ndax remplir nu ko mooy que ñun est-ce que am nañu ay gox ak ay tund yi nga xam ni tund wolof la. xam nga boo nee séeréer ñun la siin boo nee joolaa ñun la buluf boo nee tukulóor ñun la fuuta mais wolof yi est-ce que am nañu tund ba xam ñoo fa dëkk. en kañ wolof yi ñu ngi dëkk waalo ñu di wolof waalo wolof yi ñu ngi dëkk njaambur ñu di wolof njaambur wolof yi ñu ngi dëkk kajoor boo jógee Saint-Louis dugg oto ñëw ba Tiwaawan ba Njaasaan foofu la dëkk wolof jeexee Thiès ba Dakar dëkku séeréer la mais tund woowu ak Jolof ak Saloum ak Bawol tund wolof la donc wolof yi am nañu tund bu ñu moom comme nu séeréer yi ñu leen di wax siin comme tukulóor fuuta wolof am na tundam goxam cosaanam donc mu di waalo njaambur jolof kajoor lébu gi saalum bawol donc ngeen xam ni wolof yi 3e critère bu war tax nit nekk ethnie groupe nit nekk ethnie remplir na ko ñu ni 4e critère bi waaye ñooñu di wax seen bopp ethnie ndax am nañu làkk ba nga xam ni kàllaama ba nga xam ni ñoom ñoo ko moom kàllaama ba nga xam ni du dérivé xam nga yéen ñëpp xam ngeen ni français mi ngi dérivé ci latin xam ngeen ni espagnol mi ngi dérivé ci latin xam ngeen ni portugais mi ngi dérivé ci latin xam ngeen ni langue anglo-saxonne yëpp ñoo bokk ñu seet est-ce que wolof ci boppam dafa nekk benn dérivé séeréer wala dérivé pël wala pël ak séeréer la jam jaxase ko nekk créole ndax petit nègre bu ivoirien yi di làkk boo demee Côte d'Ivoire dégg leen ivoirien di làkk daa nga xam ne lii nut si bu ñuy làkk bi duñ ciy boole français ak jula donc daa nga mën xam ñan ñooy ndeyu làkk boobu wolof yi nag ñu seet seen làkk fan lañu ko jële ndax wolof yi am nañu seen làkk bopp tundu Sénégal gi yëpp ak Sénégal bi wolof yi rek lu ñu jàng seen làkk depuis Jeanne d'Arc depuis 200 ans jàng seen grammaire Cheikh Anta Diop ci boppam génnee wane ni làkk bi bokkul ak beneen làkk nigéro-congolaise bokkul ak joolaa bokkul ak séeréer bokkul ak lenn moom ci boppam boo bëggee xool yaxu làkk bi demal Égypte waxuma sax wolof yi am nañu làkk mais ñoom ñoo ciy bàkkoo ñun suñu làkk mook làkku Misra Égypte Firawna ñoo bokk loolu nag yéen ñëpp kenn ku ci bëgg xam dara boo demee nga xool texte yi daa nga gis ni wolof ñoo bokk règle grammaticale moo yu bari ñu ne ko bokk Égypte pharaonique waaye kon askan boobu waasu boobu kañ am na làkk bu gànjaroo am na làkk bu neex tiitaroo ndax moom rek moo fi wax sama làkk moo ko Égypte ancien ñoo bokk mu di 4e critère ñu ni 5e critère mais ñooñu di wax seen bopp wolof est-ce que am nañu mémoire collective est-ce que duñu ay doomu aadama yu daje Géejawaay wala Parcelles rek wala daje nii rek di wax seen biir est-ce que ñoom am nañu mémoire am nañu tradition en kañ en 1860 keroog ba français yi yónnee Yoro Body Diaw ne ko duñu bëgg nga bind monographie nga wax nu taarixu wolof yi Yoro Body Diaw dafa leen bind nii ba ma laajtee mag ñeeg géwël yi nee nañu ma ñun wolof yi ñu ngi jóge Égypte donc du Cheikh Anta moo ko njëkk a wax de ci sunu tradition orale ñun wolof yi xam nañu ni Égypte lu ñu jóge Misra xam nañu ni Misra lu ñu jóge bu ñu jógee Misra ñu dem Sud Soudan bu ñu jógee Sud Soudan ñu dem Ghana jógee Ghana dem Tekruur donc ñun fàttewuñ ci dara loolu day wane jaar-jaaru wolof yi xam nañ ko et boo ngeen demee ngeen xool ci jaar-jaaru wolof yi Tekruur gii nga xam ni mooy Fuuta léegi mais ñun wolof yi professeur Oumar Kane ak Université Dakar ak ñëpp nee nañu wolof yi ñoo njëkk Fuuta fii tukulóor yi dëkk ñun ñoo fa njëkk dëkk ba jur fa tukulóor yi jawwagoo wolof yi jawwagoo yi mooy lëkkoor mooy màngaan sewaan jaw mat na lu mat gay mat na lu mat fanweeri sant wolof ñoom ñoo njëkk Fuuta loolu nag waxuma ko professeur Oumar Kane ancien doyen de la faculté de lettres moo ko wax ak ay professeurs d'université yëpp nee nañu wolof yi ñoo njëkk Fuuta loolu moo tax nag Fuuta ci boppam lu fa bokk wolof la jur lu fa dëkk rek wolof ak séeréer yu fa nekkoon ak soninke ñoo la jur foofu ñoom xam naa ni kon ñooñu du ñoom ñooy wax wolof amul ndax nag nen du wax ganaar amul donc tukulóor bu dëkk Fuuta
yaa ngi cosaanoo ci wolof saraxole ak séeréer ak pël. waxuma ko professeur Oumar Kane tukulóor moo ko wax ancien doyen de la faculté de lettres professeur Yaya Wane moo ko wax professeur Abdourahmane Ba moo ko wax ak ñetti sëriñu tukulóor yu bind. donc loolu suma wax ñoom ñëpp ñoo ni wolof yu njëkkoon yi nekk Fuuta ñoom ñoo jur tukulóor yi xam ngeen kon loolu xaw na kéemaane de askan ba nga xam ne moo jur ñeneen te bottu sax ñoo ngi di wax askan boobu amul mu di mémoire collective wolof yi. beneen bi ci mémoire collective wolof yi xam nañu ni Sud Soudan lu jógee mais Sud Soudan ñëpp gis nun ni boo demee États-Unis wala nga dem France chaque fois boo dajanteeg Sud Soudan da nga xam na nga def mun la non Sud Soudan la ndax tellement du ñu niroog ñun mais bu ca niroo rek yemoon ñang lu nu sant Jóob yéen maa ngi leen di wax ngeen dugg ci seen page Facebook ngeen def recherche Lat Joor Jóob Lat LAT Joor J comme ni ko anglais di bind Lat Joor Diop DUOP daa ngeen fekk lu mat 20 Sud Soudanais yu tuddee Lat Joor Diop loolu hasard ngeen jóge foofu bind ñang comme ni ko Gambien di bind NYANG daa ngeen fekk fukki Sud Soudanais yu tuddee ñang ngeen bind jeng daa ngeen JENG daa ngeen fukki Sud Soudanais ñoom boo leen laajee ñun la ñun ñetti góor la woon yu bokk ndey ak baay mu di Manuel Madieng ak Wolf Madieng moo jur dinkaa yi Manuel moo jur ñun moo jur nuweer yi Wolf nag moom moo màng dem ca wetu sawu mooy maamu wolof yi donc Sud Soudanais yi neen ñun suñu maam foofu la jógee te ñetti ñooñu xam nga kan mooy seen waajur Ajang Jang boo laajee wolof lu yàgg lool dana ko de yàgg na ba ca jamono Ajang Jang Sud Soudanais yi ñoom garde nu ne Ajang Jang moo jur suñu ñetti maam mais ñun wolof yi ba léegi boo noonu laajee di wax ni lu yàgg la ci Ajang Jang ñooñu seen capital mi ngi tuddee Jóoba bu ngeen duggee ci internet bi ba seet seen ay tur daa ngeen gis seen ay tur wolof la làmb mooy seen sport du ñu njool ñuul sant ñang gay jóob sant wolof rek noonu kon nag ngeen xam ni wax yi am nañu mémoire collective mu di 5e critère waaw wolof moom dafa nekkoon benn askan rek des fois nga dégg ñun la ñoom de àndoon ak tubaab bi rek ba tubaab yi ñëwee ñoom ñoo njëkkaan ak tubaab yi moo tax seen làkk yaatu wolof yi ñoom créé wuñu dara ñoom daal wax rek ak fekk ndax wolof yi acteur de l'histoire lu nu wala sujet de l'histoire loolu am na solo lan la wolof yi def ci histoire gis ngeen fii ci Sénégal bi mooy Sénégal ak Gambie ak zone bi wolof yi rek ñoo fi créé empire mooy photo ba da ngeen di gis ñaari photo yi empire du Jolof am na empire du Ghana après empire du Mali après empire Songhai wolof yi defar empire nag mooy la nga xam ne dafa ŋànk ay royaume empire bu wolof yi defoon au 14e 13e siècle wolof nga gi wax ne ni la ñoom daal ñoo doon ànd ak tubaab yi moo tax seen làkk yaatu déedéet làkk wolof yi mi ngi yaatoo au 14e siècle au 15e 14e siècle la nekk langue d'empire comme nu français nekkoon langue empire colonial anglais nag empire colonial wolof yi am na jamono yoo nga xam ne ñoom rek ñoo defar empire ci Sénégal defar empire defar ñeenti royaume du Waalo royaume de Kayor royaume du Jolof royaume de Bawol royaume de Saloum donc defar nañu empire defar royaume donc ñooñu dañu nekkoon acteur de l'histoire donc bu ñuy def empire ñoom kenn boolewu leen ci empire ba ñoo defar empire ba dugal ci ay nit donc ñoom acteur lu ñu woon non sujet de l'histoire kooku 6e critère bi waaw nit ñi ni wolof yi ñoom seen bopp sax est-ce que am nañu aada ya nga xam ni rek
ci aada wolof la. waaw loolu nag Dakar temps yi sax des fois barki démb amoon na sujet bu mu ki doon bind ci cere ndax am na jamono ya nga xam ne guddi yi lu bare ci aada duñu yaakaar ne wolof moomu ko làmb gi ak woyu làmb xale bu dëkk Dakar temps yi boo ko laajee day wax ah làmb gi de diw ñëw ko moom askan nanga ba ko moom or wolof làmb ci aadaam la barki démb ci tamxarit bi dama bind benn article ba nga xam ne l'abbé Boilat en 1850 mi ngi doon expliquer nan la wolof yi di toggee cere ndax Dakar gi am na ñenn ña xam ne boo leen laajee sax cere am na benn askan bu ñu koy joxe mu mel ne wolof amul cere ndax ñu bare dañuy jaawale wolofon ak wolofon nag ay millions de sénégalais la sa yaay nekk séeréer sa papa nekk pël sa yaay nekk joolaa sa papa nekk tukulóor déggatuloo tukulóor déggatuloo joolaa ngay làkk benn créole bu ñuy làkk fii ci Dakar ñu laaj la lan nga mënuloo wax ni joolaa nga mënuloo wax séeréer nga ni wolof nga kooku nag amul culture wolof day làkk wolof rek yéen may dégg kooku nag bu ñëwee Dakar pour moom amul kenn ka nga xam ne am na culture ku may lébu bu mu gis bi bu gisee ndëpp mu yaakaar lébu rek mooy ndëpp bu gisee tuur mu yaakaar lébu rek mooy tuur or lébu yi askan la ci biir wolof yi boo génnee Dakar nga dem Louga nga dem ci dëkk wolof dëkk boo dem daa nga fekk ndëpp dëkk wolof boo fi nekk daa nga fekk tuur mais boo ñëwee Dakar ñoom rek dafay fekk yaakaar ni ñoom rek fa nekk donc wolof dafa am aada boppam boo amoon aada boppam sax yem ci fexe na ba aadaam yeneen askan yu ko wur yëpp di def aadaam te yëguñu ko bés bu nekk yeneen waaso yi di joxe may gu njëkk bés bu nekk yeneen waaso yi di def lu wolof di def te yëguñu ñi ngi def lu wolof di def mais wolof dafa am aada bu ngeen bëggee xam nag aada wolof yi da ngeen di xool amul benn askan ci Sénégal bu tubaab yi décrire ay mërsëm ak culture ku dul wolof yi depuis 1450 da ngeen war njëkk yéen liir lu Kada Mosta wax ci wolof yi lépp la nga xam ni wolof yi def nañ ko seen i dëj seen i takk seen i ngénte Kada Mosta bind na ko bu boobaa da ngay mën nat ñii est-ce que am nañu aada bu yàgg donc Kada Mosta décrire nañu ba lu mujj li mooy Trace de la Sorbière ba nga xam ne traitant la woon ci biir Kajoor donc ñun am nañu suñu aada ku ko bëgg a xam nag te yemul sax am na suñu aada mais aada bi da nga koy topp xool ko mu niroog Sud Soudan aada bi nga topp ko mu xool mu niroog ak waa Égypte 8e critère ba nga xam ne moom lu war xool ndax ethnie boobu am na mooy unité culturelle historique nu dégg waay sëriñ bi patron ñu dégloonte chef ñu dégloonte ah voilà 8e critère bi mooy unité culturelle bi wolof yi boo demee nga jàll biir Mauritanie sud ouest Mauritanie foofu la wolof yi dëkk mooy boori Njaago am na ay wolof mauritanien nga dem ba Gambie am na ay wolof fana ñooñu gambien lañu mais wolof lañu sud Mauritanie mauritanien wolof lañu mais sud Mauritanie ba Gambie 500 kilomètres dafa am unité culturelle boo demee Ndar bu ñu fay woy ak di sabar gambien bi da koy dégg sud bi bu ñuy def ngoyaan wolof nord da koy dégg lu may gambien bi accent moo koy séparé ak yeneen wolof yi mais ñoom ñëpp ñoo niroo takk ñoo ngi diroo ngénte ñoo diroo nuy takk jabar nuy dëje ak yëpp ñoo ko bokk aada ñoo bokk làkk ñoo bokk ay sëriñ ñoo bokk ay maam donc unité culturelle boobu nga xam ni mooy 8e critère am na problème bu am ragal naa ni est-ce que yeneen askan yi am nañu boobu unité culturelle ñun rek ñoo ko am ñun rek la waalo bi man di waxanteeg ajoor bi di waxanteeg saalum bi ñoo bokk benn làkk ñooy bokk benn maam ñooy bokk benn mërs ñooy bokk benn sëriñ ñoo bokk lépp yeneen askan yi ya nga xam ne ñoo gën gaaw ci wolof amul ay 7 par exemple séeréer yi 7 lun y a 7 séeréer y a pas de séeréer y a 7 séeréer benn séeréer du waxanteeg sa morom 7 yi boo demee ci séeréer kajjin yi mooy nga dugg diggante Kees rek ak Dakar rek am na juróomi séeréer ya nga xam ne kenn du ci waxanteeg sa morom lexaar noon ndut saafeen morolan par 10 kilomètres noo séparé mais kenn déggantewul ak sa morom donc ay séeréer lu
ya nga xam ne kenn déggantewul ak séeréeru Sine bi donc y a pas d'unité culturelle lu ñuy wax séeréer y a les séeréer nga dem ca joolaa ya daa nga fa fekk lu ma juróom benn joolaa déggantewul ak moom daa nga fekk buluf daa nga fa fekk fooñi daa nga fa fekk kasa jiraagon lu nekk daa nga fa fekk donc ay joolaa am donc y a pas une ethnie joolaa y a les ethnies joolaa y a les ethnies séeréer mais y a l'ethnie wolof moi je suis de l'extrême nord wolof waalo la mais man ak Saalum bi bés bu Saalum bi di tëgg ngoyaan daf may neex danaa dégg lu muy wax ci ngoyaan yépp maak Saalum bi du ñuy dagee Touba wala ñu dagee ci Baye Niass ñoo bokk lépp ñoo bokk waru garak lépp ñoo ko bokk mais Saafeen bokkul ak dara ak Siin buluf ba bokkul ak dara Kaasaaba waaye xanaa ñoom kañ ñooñu man wolof bi maa leen mën a wax waaye yéen amu leen unité yéen am na benn critère bu ngeen remplir yéen amu leen unité culturelle ba pare ñun ñoo bokk benn làkk sauf accent comme français marseillais bokkul ak parisien noo làkkee mais man waalo man ak fana bokkuñu noo làkke man am naa nu may làkke maak Saint-Louisien yi bokkuñu accent Saalum lépp lu mu wax daf ci hache bokkuñu nuy waxe ak lébu yi bokkuñu nuy waxe mais ñun ñëpp ñoo bokk tuur ñoo bokk cosaan ñoo bokk lépp te dana am lu ci gën leer ndax am ngeen ñu gënoon wax mooy 8e critère bi histoire générale du Sénégal nee na wolof yi amuñu spiritualité bés bu nekk yéen ngeen dégg Dakar benn waaye la moytul diw làkkat la dafa am xoñ da lay xoñjam de kii kooku xam nga kan moo ñàkk spiritualité nee naa leen ku amatul askan wante amul benn dëkk wolof boo fa dul dem te da fekk loo leen seen xam ba seen yee tuur ak ñoo am spiritualité ñun suñu spiritualité dafa dem ba dëkk boo dem ci dëkk wolof yi daa fekk ay tuur wolof yi nekk Dakar nag amuñu tuur mais dëkk wolof yi dëgg dañu am tuur dañu am spiritualité moo tax ñun ba l'islam bi ñëwee ñu fab l'islam bi inculturé ko incorporé ko approprié ko defar suñu yëfu bopp dunde suñu l'islam suñu ñeenti tarixa mu di murit tijaan laayeen ñaseen waaw kon ñun ñoo fi ëpp spiritualité ndax ñun ñoo fexe buñ ba inventé suñu affaire bopp ba benn naar nekkul suñu sëriñ ñu ne ñun amuñu spiritualité du nekk foofu rek ci garab yi di wax nii kii nii ba pare benn nit mënul xonjam wolof man waalo bi ma nekk balaa may nit di ba xonjam wala ma ñëw fii Dakar benn ñu may gis benn non mooy tudd kii lakkat déedéet kenn ëpp ma xonjam est-ce que déggee lu la wax du ma ñëw Dakar bu ñu wax mooy tudd kii ñii du doy de du lay sànni kenn mënu ma sànni korte kenn mënu ci man naa am naa sama xonjam ma ne tam noonu la Saalum yi amee seen xonjam noonu la Ajoor yi amee seen xonjam mais seulement nag l'islam bi moo tax ñu masqué ko mais dara na dañu fa kooku mooy 8e critère bi 10e critère bi nag mooy bu mujj bi mooy reproduction biologique est-ce que ethnie boobu ñoom daañu reproduire biologiquement daa nga mën topp seen généalogie nekkul rek par exemple Géejawaay wala Parcelles boo leen defoon ethnie amuñu reproduction biologique yaay Ndreng papa séeréer kii donc foofu amul unité biologique man par exemple man naa remonter sama généalogie parce que bés nañu wax leen ko non wolof amul koo ci laal rek yaayam séeréer la wala kii déedéet maa ngi nii raxuma dara ak ñii fi yu bare te damay topp sama généalogie ak sama unité biologique ba nga xam ne par exemple maak Cheikh Anta man waalo laa moom bawol la mais maamam du ñuy dem ba daje bokk benn maam Waali Mbéru Mbàkke Ndaw mooy sama maam bu na mandiru am na ñeneen du ñuy dem ba daje ci Biram Njéemi ëllëer am na ñeneen ña xam ni par exemple Saalum boo gis mu sant Mbóoj wala sant Mbóoj surtout Biram Njee saa Mbóoj ku ma jaay ma jëkk la donc ñun xamante noonu par exemple léegi boo demee Waalo léegi grande famille Mbóoj bu ñuy def seen tour de famille ay Gambiens yu sant Mbóoj ñooy ñëw ak Saalum yu sant Mbóoj du ñuy def seen fichier généalogique ba xam fu ñu bokkee famille Njaay yii ngeen di gis ñu nekk Buur Siin wala ñim séeréer ñoo yeneen Njaay Jolof yi du ñuy def seen fichier ba bokk donc ñun xamante nu bokkee ak ñoom seen wax naa leen 10 critères yi nag damay lancer un défi
ñeneen ñi nunu fa fukki critères yi ñu appliqué seen bopp ñu seet sax ndax ñoom sax ethnie lu est-ce que dégg ngeen lu mu leen wax fukki critères yi ñu appliqué suñu bopp naka ñeneen ñi fab appliqué seen bopp ñu seet ndax ñoom ethnie lu donc loolu moo nu yëkkati ndax ñun loolu moo nu naqadi nga dem léegi nag dem ci place souvenir africain ñu ne la lébu yi Cheikh Anta Diop lébu la ndax bëgguñu sax wolof amul ñun lébu la lébu yi seen bopp sous-groupe ethnique wolof la lébu gi mësuñu génn ci Kajoor lébu ci boppam boo xoolee travaux Mbaye Thiam naa leen ko jox daa ngeen gis famille lébu bu nekk ñu retracé origine am Kayoor origine am Waalo origine am Jolof ak ñoom seen man dinaa leen ci wax ñaar ya nga xam ne xam naa seen origine mooy grand serigne de Dakar bu sant bi Jaaj mu nga dëkk Ndombo ci Lac de Guiers waalo waalo la lébu yu sant yi Ndiir ñu nga dëkk ci Lac de Guiers ñoo itam waalo waalo man am na ci ñaar yi nga xam ne mën naa leen topp ba jàpp leen ni leen yéen ñibbisi leen lébu yëpp koo ci gis dafa am maamam wolof Cheikh Anta ci boppam nag ce qui est cocasse mooy que Cheikh Anta bu ñuy wax ni lébu la grand serigne de Dakar bu sant bi Diop ñu sant gi Diop ñooñu ñoo jóge ci famille yu Cheikh Anta ñëw Dakar xanaa Cheikh Anta kay moo waroon wax ni grand serigne de Dakar yéen ñu sant ñu Diop yéen ci man ngeen bokk kon ngeen observé loolu am na solo beneen bee tam ngeen observé que képp ka nga xam ni figure historique la ci Sénégal am na ay forces ya nga xam ni seen problème yëpp mooy figure historique bu am ci Sénégal rek du wolof ñu commencé ko ci sunu guide religieux yi mu di Cheikh Amadou Bamba Mbacké wala El Hadj Malick Sy wala soxna Maam Diarra Bousso dinaa leen jox document bi soxna Maam Diarra Bousso bés bu nekk nga dégg ni mi ngi dëkk bu ñu juddoo Goléré fële ci Fouta or dem leen ngeen def enquête bu gën primaire mi ngi juddoo Mbusoobe à 7 kilomètres de Daara Jolof ñëpp xam na fu mu dëkk 7 kilomètres de Daara Jolof kan mooy waajuru Maam Diarra Bousso ma Bousso Awa Mbaye waaye ma Bousso Awa Mbaye kooku wala few ku jur ma Bousso Awa Mbaye xam na mu tuddee ma Tabara Bousso kooku wala fewul kan mooy jur Maam Diarra soxna Astuwaalu Ñang Astuwaalu Mbàkke kooku wala fewul soxna was Astuwaalu Mbàkke kan mooy yaayam Ndumme Daadu Ñang kooku wala fewul mu juddoo ci dëkk wala fii màgge fa sëñ Touba ci boppam bés bu nekk ngeen dégg ni sëñ Touba bala sant ba bi Mbàkke la moom mu ngi nekk Mbàkke déedéet wolof yu njëkk yi nekkoon Fuuta au 6e siècle ñu leen di waaye Jaawogo Mbàkke ci la bokkoon ak Buso wolof yooyu ñoo njëkkoon nekk Tekruur ba pël yi ñëwee nag coloniser leen def leen Haal Pulaar lakk leen Pulaar am na ña nga xam ne nangu nunu toog foofu nekk Haal Pulaar nekk fa Mbàkke ak Buso mais am na ñenn ña nga xam ne dañu des Jolof ndax Jolof ak Tekruur benn la woon moo tax ngeen di gis Mbàkke Fuuta Mbàkke Jolof Buso Fuuta Buso Jolof mais Mbàkke moo wax leen rek yàggam buuru Namandiiru bu mujj bi Waali Ndaw nga xam ni buur ba Jolof Cukli Njiglaan Njaay moo ko rey au 15e siècle 1460 buuru Namandiiru bu mujj bi mi ngi tuddee Waali Ndaw xam ngeen nan la yaayam tuddee Mberu Mbàkke Waalu Mberi Mbàkke Ndaw kon Mbàkke yàgg na Waali Mberu Mbàkke Ndaw boobu nag jabaram sax mi ngi tuddewoon Igin Jaw mooy maamu ndaw kundaay yëpp yaayam Mbàkke la sant léegi pour nga xam ne Mbàkke wolof la da ngay xool kal ña nga xam ne ñoo nekkaale dëkkaale ñoom ñooy kalante mooy ndaw ak Mbàkke ay kallum donc Mbàkke santu wolof teg ci nag ñun wolof yi nit ki ñi nga xam ci ban famille nga bokk ci sa néegu ndey sa miin séeréer di ko woy tiim wolof yi du ñu am néegu ndey sëñ Tuubaa nag ci boppam dafa amoon benn néeg bu mu bokkoon néeg boobu dafa siiw nekk néeg bu am maanaa ci diggante Jolof ak Kajoor ndax wolof yi kenn du wax ni fii nga bokk du ñuy wax ban néeg nga bokk bu ñu bëggee xam ban famille nga bokk du ñuy seet sa famille maternelle ndax famille maternelle moo lay jox pouvoir famille maternelle moo lay jox xaalis famille maternelle lu ñuy xamee nit mën nga sant jaxumpa lu la neex mais sa famille maternelle ngay nekk Damel ci ngay nekk Burba ci ngay nekk Brak Lat Joor géej la moo tax mu nekk Damel
sëñ Touba nag moo wax leen fan la bokk jàpp leen sëñ bu Touba gonjoox la néegu gonjoox la bokk moo wax leen nag ñan la ko sëñ Touba bokkal gis ngeen ku jur baayu Lat Joor grand père Lat Joor moo ko sëñ Touba ñoo bokk néegu ndey frère Lat Joor général ka nga xam ne moo amoon armée Lat Joor yëpp ñu koy wax gànkel moom du xuréeja moom moo sëñ Touba bokk néegu ndey deuxième femme Bourba Jolof Alburi Njaay gañ Siri Jóob moo sëñ Touba bokk néegu ndey waa léegi sëñ Touba nan la bokkee famille maternelle ñaareelu jabar Bourba Jolof Alburi Njaay grand père Lat Joor demi frère Lat Joor kooku fan la bokk kooku mi ci biir haute hiérarchie féodale wolof yi moom bind na ko ba pare wax na ne buñ wolof la mais bés bu nekk ngeen gis ñu fab ko bëgg ko yóbbu ci tukulóor yi noonu bu ñu leen yóbbuwulee ci tukulóor yi ñu fab leen yóbbu leen ci lébu yi loolu nag à la limite on sent que y a un complot boobu nag nous ne sommes pas d'accord xeexunoo kenn bëriwunoo kenn contre nu kenn defuñu benn hégémonie mais nag lii ma leen wax fii tey wóor na ma ni am na xale yu bare daan fi jóge mësuñu ko xam loolu rek lu ñu jóg loolu moo ñu yëkkati ngeen xam loolu te nag li ngi leen di wax li duñ leen koy jox document ngeen vérifier ko ba dee wolof yi ñoo njëkk Fuuta duñ leen di jox document ay professeur universitaire tukulóor ñoo ko wax ñun wolof yi waxuñu ko ay professeur universitaire tukulóor ñoo bind ni ñun de tukulóor yi wolof yooyu nu jur mais loolu ñu bari xamuñ ko mais da ngeen ko war xam lébu yee itam bés bu nekk ñu ne ah way vrai wolof lébu la lébu ci boppam benn suuburu wolof donc jox naa leen juróom-ñetti critères yooyu et pour bañ jàggal wax ji ndax am na ñeneen ña nga xam ne mu di Ousmane Lo ak Babacar Mbaye Ndak Ousmane Lo ci boppam téere bi ngeen di gis ba nga xam ne dekk ci wolof moo ko bind ndax moom ñun am na sax lu mu nu rawee ndax ñun intellectuel lu nu mais intellectuel francophone lu nu wante moom moo gën assumé moom intellectuel la mais intellectuel wolof la ndax dafay bind téere ci wolof te man mënuma koo bind Babacar Mbaye Ndak mi am na lu mat fanweeri at ñeent fukki at lépp la nga xam ne lépp la wax la tradition la ci wolof mi ngi ci mu am nag beneen mbir mooy que Ndeye Aminata Ndiaye mii ak Seng ak Fatma Modou Fatma Sylla mu am lenn lu ci am solo mooy que ñun dañu nekk en phase de transition mais ñoom ñooy jëli mouvement wolof bi ndax ñoom ñooy xale yi ñoo koy téye kon nag ngeen xam loolu et baa leen di gërëm di leen sant wax ji gudd na di leen ñaan nag yéen ñëpp ngeen joxe seen numéro WhatsApp ndax ñun du ñu am ay document ya nga xam ne ci lu ñu taxaw pour ngeen xool ko bu ñu leen waxee ne du ñu bind aristocrate lébu Cheikh Anta photo nun ko ñu jox leen ngeen xool ko bu leen waxee ne wolof yi ñoo njëkk Fuuta benn professeur université Tukulóor moo ko wax ñu jox leen texte bi voilà yéen lu ñu bind yëpp du ñu bëgg jox leen ko mu nekk preuve mu nekk seen fond ndax yéen journaliste ngeen waxuma sax conférence bi mais mu nekk ay documents yi ngeen di garder ndax dafa am désinformation et ma daane la nag ni waaw mais qui a intérêt à nier l'existence ethnique des Wolof qui a intérêt parce que dara bu amee il faut nga laajte ñan la lu tax dafa am ñenn ña nga xam ne yaakaar nun ni taxawaayu wolof ak nekki wolof bu amee seen waasu day ñàkk doole il faut que ñu nasaxal wolof yi loolu nag dafa am ñu ko bind ci ay intellectuel yu ko bind ci ay téere intellectuel yooyu nag dama bëgg aussi ñu jox leen documents yi ngeen bind ci ñan la danaa leen citer Cheikh Amidou Kane bu aventure ambiguë dafa bind gouverneur Saliou Samb dafa bind Yoro Dor Diallo dafa bind Marcel Mawo Diouf dafa bind Babacar Sédikh Diouf dafa bind ñoom ñëpp duñu bind ni ñun suñuy ay ethnie bu ñu fexewulee ba nasaxal wolof yi génnee wolof yi ci waxu réew mi ñun duñu nekk Sénégal ah soslu ba leen de da ngeen di xool texte yi ñoom ñoo ko bind ah bu ñu ko bindee nag ñu ne ah ñii day waxu boole pour ñuy wax wolof kan moo mën wax wolof amul mais nag bu ñu demee ba ci biir gis ni ñu bés bu nekk ñu liggéey ñu ngi ciy def Cheikh Anta ñu fab def ko lébu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké gonjoox ba ñu fab ko def ko tukulóor ñu ne nag li mi ngi bëgg ëpp il faut que ñun ñu def mbootaay waxtaan ak nit ñi et ma daaneel nag leen ñun du am projet bu nu am bi mooy que daañu wut suñu chaîne YouTube am nañu ko mais duñuy créer surtout bibliothèque numérique mooy lan mooy que lépp la nga xam ne bind nañu ko ci wolof yi
ñu fab ko def ko fa képp ku bëgg a bés foofu ci site wolof yi seen histoire seen culture yëpp daa nga ko fekk ndax amul benn ethnie ci Sénégal bu ñu bind depuis 1450 on a tellement écrit sur nous mais loolu kenn du ko génne du koy nëbb Kadamosta français yi hollandais yi ils ont beaucoup décrit les wolof mais les Sénégalais sont on va mettre ça à la disposition des Sénégalais. Troisième élément bi wolof yi seen culture on va seen contact yëpp lu ñuy def recueil def ko ci foofu. Enfin on fera un grand festival ici à Dakar avec la communauté Lébou wolof qui va accueillir les autres communautés wolof bi ñëw fii Dakar def fi benn festival bu mag a mag a mag a mag. Beneen projet nag à l'extérieur mooy créer Kër Kocc institut Kocc xam ngeen am na institut Goethe fépp fu ngeen dem dana am institut Goethe dana am institut Cervantes pour espagnol dana am institut Confucius pour chinois yi ñun duñu bëgg fépp fu diaspora Sénégal nekk ñoo bi fa benn kër ba nga xam ne doomu sénégalais yu fa nekk yi daa leen woo di leen jàngal wolof léebu wolof ak làkk wolof pour mu gën yaatu. Et enfin académie wolof am na sax déjà am na ñu ciy gëstu comme ñu Ousmane Lo ji mais ñu institutionnaliser ko gouvernement bi accepté mu nekk académie wolof ba nga xam ne bu boobaa ñoom xarala yu bees yëpp seen instrument yëpp wolof wutal na ko tur léegi. Donc c'est une langue qui vit ba pare nag c'est une langue ba nga xam ne actuellement si on savait il y a combien de mots dans les autres langues daañu mën xam le soft power de la culture wolof. kon maa leen gërëm di leen sant ngir ngeen jëf comme introduction. waaw xam naa dañuy bàyyi. je vais introduire Babacar Mbaye Ndack. pour les micros. Ah d'accord. doyen. waaw ñoom yaay déplacé. Le professeur Cheikh Anta Diop et sa maman. Maguette Massamba. Voilà. Vous savez que Cheikh Anta, son père et sa mère sont des cousins paternels. Papa Maguette, c'est Niar Papa Kendek. Le professeur Cheikh Anta Diop appartient à une lignée de marabouts guerriers. Son grand-père, Matar Ndoumbe Diop, a été le premier agrégé en grammaire arabe ici au Sénégal. Son arrière-grand-père, Matar Ndoumbe Diop, est le fondateur de l'université de Koki. Cheikh Anta appartient à une famille de marabouts guerriers, comme Seigne Koki Ndiaye Issegui, Amadou Fakou Diop, ou bien Balla Fakou Diop, qui sont beaucoup battus contre la tyrannie des domaines. Cheikh Anta Diop est né pendant une période où il y avait la résistance pacifique et militaire des Wolofs, en plein milieu du Pied-Point. Cheikh Anta est un parent à Guéry Dorndel. Ils appartiennent au même clan d'Orobé. Cheikh Anta, il naquit dans un milieu Wolof très aisé. À la mort de son père, c'est Cheikh Ibra Fall qui a épousé sa maman. Cheikh Anta portait le nom de Cheikh Anta Mbacké, un multimilliardaire de l'époque qui avait épousé sa tante maternelle, sa tante. Donc Cheikh Anta était dans un milieu aisé, il n'avait aucune contradiction avec la société. Mais Cheikh Anta appartenait à une famille de clercs, d'intellectuels Wolof. Il appartient au peuple Wolof. Donc personne ne peut lui donner une autre identité. En voyant cette photo et sa maman, vous voyez aussi l'élégance de la femme Wolof et son raffinement. Merci. Nous allons laisser le professeur Babacar Mbaye Ndack apporter sa contribution. Merci. xeet sàngam amul ku ko layal baadoola nga ku mën a taxaw ni xeet sàngam amul kooku baadoola la jamono ji ñu toll nag nii ku amul ku la waxal wax ci boppam moom moo lay lekk
mag nag day dox aku yet te wolof nag mag la waxu wolof laa leen wax yet nag ku ne xam na lu muy jëriñ mag day yor yet moo tax yet yu ñu bëgg yor nag mooy association bi ñu créé ndax man fu ñu naa wolof amul te waxuma fa xam ngeen du dëgg wolof amul fu ñu koy waxee ci réew mii te man waxuma ci ndax xam ngeen lu tax moo cee wax man wolof laa ci lu wér mën naa def ba sama ñaar fukki maam ak ñaar sama ñaar fukki maam ak ñaar xam naa leen par cœur dinaa ci dem sax léegi man Samba moo ma jur maa ngi dëkk Nguraan Samba ma fàttali Debbo moo ko jur kooku Debbo Cam moo ko jur Debbo Cam Penda Maram Seck te Penda Maram Seck Njumbiram Amina Mbaye Yacine Lo Teenu Mbacco Mbacom Thiaw Honko Mbawdo Saara Njaajaan Njaajaan Njaay Amari Gueye ca wàllu Amari Gueye ñoom ñoo dalal ki ñu wooyee Njaajaan ñoo ko dalal wàllu di ay wolof pur man ci foofu la bokk sama kër bàyyi laa wax sama kër ndey xam naa fu mu bokk mën naa ko def ni ma ko defee léegi ba ci ñaar fukk ak juróom kon nag bu ma déggee ci réew mi ñu naan wolof amul dina metti mais permettez-moi de m'adresser d'abord à mes amis et mes frères du monde. Chaque nation a deux fondamentaux. Ces mythes de fondation, son histoire. Ils sont développés dans un roman national qui la singularise. Un Wolof de sang et de lait prend la parole. C'est moi, parler de la nation Wolof. On est Wolof, verbe naître, juddu, par essence. Mais on peut le devenir par la culture qu'on adopte et qu'on adapte. Et je me mets sur les pas de Cheikh Anta Diop qui, avec foi, voix et plume, a vaincu les faussaires, les confiscateurs et les falsificateurs de l'histoire des nègres, des noirs. Nous répondrons par les mêmes armes aux idéologues qui essayaient le génocide du Wolof. Voici ce qui m'a choqué. Des théoriciens de plateau habillés fallacieusement de respectabilité et qui déversaient sur nous des thèses homicides pour ensevelir la nation Wolof, une tentative de génocide culturel nourrie de mensonges historiques, de fabrication sémantique et d'imagination infertile. Un. Deuxièmement, des ignorants, bavards, auto-investis et qui nous insultaient impunément à la face de la République. Vous avez été témoin. Troisièmement, des intellectuels imposteurs qui donnèrent par leur plume caution à la voix de rue qui répète à la folie l'ineptie Wolof amul. Ana ko am? Ana ko am? Quel est leur problème? Chaque terre de cette planète a sa diversité installée et vécue. La Chine a 50 nationalités. Les États-Unis n'ont pas été peuplés par les Anglais, que par les Anglais. Et pourtant, tout le monde parle anglais. La langue des Francs est devenue la langue des Français. Et pourtant, il y a le breton, l'occitan, le normand et tant d'autres avec lesquels elle a vécu et façonné une grande histoire de France. Toute langue évolue, grammaticalement, orthographiquement, phonétiquement. Il faut relire le français du XVIIe siècle. Vous saurez la marge de progrès que la langue française a effectuée. Mais le Wolof des anciens est gardé dans les villages Wolof et dans les zones isolées, comme celle des Lébou. Les Lébou, je répète après Amadou Bakhaw, ce sont les pêcheurs, les professionnels de la pêche du monde Wolof. Comme les Tchoubalo sont les professionnels de la pêche du monde Toucouleur.
comme les saumoneaux sont les professionnels de la pêche du monde bambara. Ils ont créé d'ailleurs un village qui s'appelle Somone au Sénégal. C'est ça. Alors, que chacun soit ce qu'il est et respecte chacun dans ce qu'il dit être, personne ne peut enterrer l'évidence. ñëpp a ngi lootaabe ci wolof mooy defar organiser ñëpp a ngi lootaabe ku ne di sulli sa mboor di defar sa boor baax na waaye nañu bàyyi xel ñi ni Sénégal mel neexul am na ñoo xam ne ni Sénégal mel neexu leen ñu ñuy bokkee andi di bett àdduna bépp saa su jotee am na ñu mu neexul nag am na ci ñu ni sot ci suuf di waalo bañe di suxlu am ñuy buruxlu ngir jaxasenu jakkuwaat nu bëgg noo yilif abadan noo bañ bu ñu tooñul woon du ñu jóg mukk ndax am nañu lépp toute la terre parle notre langue foo dem dégg nañu wolof waaye magum jëmm taxaw nga naa ko sa ndey juru la doy na waar ñi tooñ wolof yi nag nañu ko bàyyi du dox ba bu combat du jàll war na ma ni ñu ci ëpp la wax ci ñi koy wax dëkkuñu fi xamuñu nu fu ñu teg seen tànk baaxul ndax koo xam ni bu doon dund doo ko def nawle boo dee layal ay dëggal ay waxam naa fekk nga bañu nu kenn nag ku samp teeru teral teraanga ku ko bañ doo bomb doo am ndam ñu yàgg a rootandoo seeni goj laxasoo loolu wala fa ko wax ñu yàgg a rootandoo seeni goj day laxasoo benn bopp la nu réew mii benn bopp la nu wolof mii nuy waxal moo ko wax di ko saytu yàgg na dara welul dara réerul tey dikk rek ak i wutam yu soof bëgg a yàq dëkkaay bii nga xam ne moo nu jur ñun ñi dëkk ci réew mépp dëkkaay bi ñu jur tey moo bëgg ñëw rek ay yu soofam bëgg ko yàq ma ne ñoo bañ Sénégal nag bari na ay jullikaay waaye genn julli ji la sant yàlla nit koo gis fekk cosaanam loo fa jiit du sax jàmm nag wolof nee na fu mu yendu fanaan fa am na fa ku xam bàcca noo ngi nii nag nun ajoor nun lébu mi léppam di wolof léppam làkkam ay turam ay dëkkam léppam wolof la nun waalo waalo nun jolof jolof nun bawol bawol nun faana yi Saalum ba Gàmbi ndax Saalum ak Gàmbi benn la woon frontière bi lañ def muy am 1881 moo leen séparé moo tax nga gis faana fii faana fee nun ñi bàyyi jur ak wolof ma ni nun ñi bàyyi jur ak wolof lañu nun ñi sunu ndey di wolof lañu Sénégal bi nag ba wër àdduna wolof yaa ngi nii bu wolof naa àdduna wërngal këpp boobu tubaab xamagu ko am na lu ko xamal wolof yàgg a tax boo jàngee nation nègre et culture du Cheikh Anta Diop di nga xam am na chapitre yoo xam ne ay page 470 ba 471 fa lay expliquer nan la wolof mel ak làkku Égypte nag mooy Misra te Misra goo ngeen dégg ñu du ko woowee Égypte mais am na fii Masar dëkk boo leen dégg mu tudd Masar dégg ngeen dëkk yu bari tudd Misra ak Misra mooy tur yi fàttali Égypte gu jëkk ga kon xam na nu fa nu jógee ni ko Amadou Ba jox waxee dañoo jógee Égypte xaw ma lu tax nañu jóge fa
kooku mën naa ci dugg ndax man histoire laa jàngale mën naa ci dugg ci leneen waaye nag jógee nañ Égypte ñëw Soudan yàgg nañ fa am nañ fa 400 ans ku ñuy wax May Salaf Ndiaye moo ñu fa jëlee May Salaf Ndiaye andi ñu lac Tchad la ñu bokkee ak Nuer yi ak les Dinka ils sont partis du peuple Sahara moo tax nga dégg mag ñi bu ñuy way nañ ñibbi Saraba xam nañu fu ñu wax de Malick Mbengue Ndiaye nañ ñibbi Saraba xam nañ fan lañuy wax ndax Saraba la ñuy jaar ba dañuy ñëw Ghana ba dañuy ñëw Tekkurur ba dañuy ñëw samp Waalo après samp Kajoor ak Jolof ak Bawol ak yeneen déew yi li mu am moo tax ma ni puso ba mag ñi yoroon noo ko yor dolli nañ ci nag léegi kolkarees yi ku yore sa lancet ñu kole say waaraam ba dootoo ko jëriñoo ay africain lañu doomi Sénégal lañu ay wolof lañu ajak jëg ba tey doonte làkk wi moomatuñ ko nag làkk wi moom moomatuñ ko ndax dañ ko bokk ak naar libanais yi nekk Sénégal yëpp dañoo dégg wolof ñoo gën a dégg wolof booy wolof yi dañ ko bokk ay tubaab tous mes amis tubaab qui sont ici ils parlent un wolof impeccable chinois yi sax léegi ñu ngi fecc ceebu jën ak mbabas chinois yi nekk ci réew mi ndax réew mii nag boo fi dikkee te déggoo wolof doo fi mën a jaarale dafa mën a jaarale lenn du diplomatie du commerce du leneen moo tax ma ni làkk wolof moo di mbalaanum Sénégal làkk wolof la moo sàng ñëpp ni ko Serigne Moussa Ka waxee Serigne Moussa Ka dafa wax ci waayam ni bépp làkk rafet na bu yecc nit xel ma di tudd ci jaam ngor ga bu ko waxoon France tey jii ñu def ko académicien bépp làkk rafet na bu yecc nit xel ma di tudd ci jaam ngor ga toute langue est belle qui l'esprit de l'homme éveille et sa dignité révèle noonu laa ko mën a traduire man ci français moo tax ma ni li nu doon yëpp nag leen na ci ni fàng mooy nit ñu ñuul ñu nu doon loolu rek ci ni fàng ñun ñi ñëpp taxaw ci jotaay bii ku ci génnoon léegi du ñu xam man waasa nga bokk waaye xam nañu ban race nga bokk loolu nag moo feeñ moom la ñu bokk ak ñëpp nag moom la ñu bokk noir américains yi ak guadeloupéens yi martiniquais yi ak yeneen africains yi nekk en Afrique moo tax ku ñu jéem a suul ku jéem a suul wolof danañ sulli say mbóot ndax wax naa ko ci tàmbali bi danañ bind ay téere tàmbali nanu dinañ gëstu dinañ feeñal histoire réew mépp ndax nag dañ doon yàgg kaas ndax tubaab yi ñoo bind suñu histoire il est temps que nous écrivions notre propre histoire et nous avons commencé et nous commençons par l'histoire du Sénégal mais l'histoire du Sénégal s'écrira par les Sénégalais nous sommes 22 il y a 22 groupes ethniques au Sénégal mais officiellement les Wolofs existent mais il y en a qui ne veulent pas les nommer moo tax ma ni wolofal woyefal waaye ku ni wolof amul kooku daa jàngul ku ni wolof amul kooku daa xamul ku ni wolof amul xanaa daa wérul ku ni wolof amul dee leen ko yërëm lii mën naa ko woy mën naa koo taasu bu ma neexee sax ànd ak yéen taasu ko waaye nag maa ngi leen di ñaan yàlla defal leen jàmm ngeen am tam jàmm te nu am tam jàmm te lii ñi nga xam moom la ñu nas nii yàlla na ko def mu nekk réussite Sénégal mu nekk une réponse scientifique nga xam ni ñun ñu toog ci plateau bi yëpp ko leen ci invité ci loo ngeen bëgg a xam ci culture wolof mën nañ leen ko wax mën nañ leen ko wax
mën nañu def ay thèmes avec les télévisions qui sont là parce qu'on le fait tous les jours man ça fait j'ai fait 18 ans de télévision à la RTS. J'ai tellement parlé de culture du Sénégal et je suis le président de l'association des conteurs du Sénégal mais je ne suis pas wolof. Quand je suis conteur, je suis conteur. Le conteur n'a pas de patrie parce que le conte est universel. Il faut que l'on l'air. Quand je compte pour le jeune Pulaar. Je compte pour le jeune Manding, langue que je parle très bien. Je compte pour le jeune Diola. Je compte pour le jeune français. Parce que nous, ce que nous voulons réveiller, c'est l'histoire à travers le conte. Parce que le conte, c'est de la pédagogie. Et c'est ça que nous avons compris. Et voilà pourquoi nous nous sommes lancés dans le conte pour dire notre histoire. Merci beaucoup. baal leen ñu jël pause bu ndaw ngeen noppalu ma wax tuuti wala pause la wala damay jël ñee dañ leen di defar fale de mais ñooñu da ngeen waroon ànd ak waa kay damaa xam loolu ci ñooñu lu ñu nekk wool ma seen seeg yoon pause loolu nu pause de ñoo ngi continuer woo leen ay fo lii dañoo war a xaar ñu pare Je croyais que j'allais faire une minute pour mon carton. C'est que ça. La moitié est là, la moitié. Ça, c'est pas. On ne sort plus. On est là, avec ces gens. Ah. Les techniques. Ah oui. Parce que man yaa ngi nii la nga war man fekke wu. waaw baax na xam naa dañuy déglu sëñ Ousmane Lo mu sànni ay kàddu sëñ Ousmane boo paree rek. mbokk yi maa ngi leen di nuyu xam naa man duma wax lu gudd ndax daa mel ni walla boog ma guddal waaye lu mu ci mën di am li ci amoon solo lépp mbokk yi ma jiitu wax nañu ko li ci amoon solo mooy rekk nit ñi xam ni walla réew mi xam ni am na mbooloo mu fi nekk moo xam ne mii làkk walla waaso wi ñuy wax waaso wolof ñoom itam ñoo koy taxawal nit nag mën na cee jaaxle lool nit mën na cee jaaxle lool ndax ñaare kenn xaarul wolof ci réew mi di am association tudde ko association wolof mu ngi mel ni ku ñëwoon rekk association des hommes da lay jaaxal mën na am des femmes des enfants des nangam waaye des hommes da lay jaaxal waaw li tax mu jaaxal nit ñi nag moo tax moom nu jaaxal sax waaw nun ñi sam moo nu jaaxal ndax lii bi ñu koy nas yàgg na dafa yàgg lool wees na ay luñ fiy nettali lu bari waaye démb bisub démb damaa demoon statue de la monument de la Renaissance man ma dem fa bu ngeen demee premier étage
da ngeen fa fekk koo xam ne kii moo fa nekk di càmbar yëf yi ànd ak nit ñi. lii may wax démb la xew xëy na mën naa am ñu dindi ko tey ndax wax naa ci démb wax naa ak ñoom démb mën naa am ñu dindi ko tey waaye buñ ko dindiwul ma nga fa ba léegi. mën naa koo waat ci yàlla ni waaso yi nekk Sénégal ñëpp am na ku leen fa taxawal ñu lim ko ni kii dañ ni waaso yi Sénégal yaa ngi nii kii lébu la kii joolaa la kii mandenk la kii balant la kii pël la kii soose la taxaw tuuti ni kon nañ dem ci ñeneen ñi ma jàpp ni ñeneen ñi ay wolof lañu ñu ni Afrique nag daa am réew mi daa am waaso yu ko wër daal di lim waaso yi nekk Guinée yi nekk Gambie ya nekk Côte d'Ivoire ya nekk feneen waaye yooyu yëpp doo ci dégg wolof mu jeex te kat ay wolof lañ doon waxal ci làkk tubaab lañ leen waxe waaye lii xanaa ci réew mi war naa mën a jaaxal ku ne ku di wolof te nekk fi kon day dëggal ni wolof amul wolof aw làkk dong la boo gisee nun nu woo leen tey walla bëgg a jàkkaarloog waa réew mi danoo bëgg a weddi ni wolof du aw làkk rekk loolu rekk nu ci jóg xeexunu kenn xeexalunu kenn ndax danoo bëgg a dimbale wolof sax nun ci li nga xam ne loolu la wolof wax ndax boo déggee ñuy wax dëgg-dëgg Sénégal pays de la teranga jàpp naa ni wolof am na lu mu ci bay boo déggee ñuy wax ni réew mi réewu njaaxaanaay lay tëdde dama jàpp ni wolof am na lu mu ci bay walla boog làkk wi maa ngi wax ci làkk wi nag fi mu nekk làkk wi laay wax waxuma ci waaso wi je parle de la langue waxuma l'ethnie waxuma ci langue bi rekk laay wax fi mu nekk nii boo déggee ñuy wax buur yi fi nekkoon te xeex ngir réew mi moom boppam réew mi moom boppam bi mu nekkee ci jafe-jafe ngay lim ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon di xeex ak nootaakoon bi dama jàpp ni ñi ko doon def nangu woon nanu booba nekk ay wolof làkk wi réew mi biñ koy def nii mu mel nii nangu nanu mu nekk wolof bi nit ñi di wax ñépp nga xam ni da am waaso kenn ku nekk am sa waaso bëgg ko te muy lu war lu wax ndax nun ñii fi nekk nii ñépp ci saal bi ak ci réew mi bokku nu ay waaso te nag nii lan war a dunde nii nu dunde nii lan war a dunde waruñoo dunde neneen nu dul nii waaye nun wolof li boo gisee nun ñii ñu bëgg a jàppale wolof ci lim nga xam ni moom lañ ko fekkee mooy danoo bëgg di dund nu itam ànd ak moom waaye bu nu ci génnee dootuñu ko man te xool bu ay la yéwén boo ko xoolee dafa mel ni dañuy bëgg a génnee ci yëf yi ñu ngi ñu doon wax wolof amul ñu jàppe ni caaxaan la ñu wax ñu ni làkkkat moo am dëgg mooy jàmbaar lu mu la wax dëgg la làkkkat moo jàmbaar moo làkkkat moo nangam làkkkat moo ñàng làkkkat moo nangam ñu d'accord nun nu ànd ci jàpp ni nangu baax na waaye nag bu ñu demee ba histoire générale du Sénégal ñëw génneenu ci génnee ci wolof ah mbir da xaw na mbiw dafa xew bind nañ leen leetar man bind naa leetar ci wolof jox leen ko ñu bind leetar ci tubaab ñu jox leen ko defe naa yow bokk nga ci maam Ginaar ak ñi ci des ñoo àndoon waaye tontuwul nu sax léegi loola ñu koy gis ci ni ngeen xam ne noonu leen la ko jëw den waxe léegi soo demee ci palaas yi nga xam ni nguur gee ko moom waa réew mee ko bokk nga xool ko
yëf yi doy waar maanaam wolof taxaw di wax ak boppam sax dafa xaw a doy waar dafa doy waar loolu fii ci réew mi waaye nooy def loo koy def yow mu wolof bi nga xam ne wolof nga ndax gaa ñi dañoo wax ni wolof du waaso aw làkk rekk la kaay nu waxante ci waaso ak làkk lan mooy waaso ak lan mooy làkk làmmiñ dañ koy judduwaale moom ngay nàmp aw làkk moom dañ koy jàng dégg ngeen ñi fi wax defe naa man doo ngeen fi dégg ma wax fii wolof nga xam ni ñi ci des wax nanu te xam ngeen ni dégg nanuy wolof waaye wolof làkk dañ koy jàng kon làkk woowu nuy jàng moom la ñépp di jàng boo fi ñëwee démb sax jàng wax ko boo ci bokkul sax wax ko parce que dañ koy jàng ñépp di koy wax ba tax nga jàpp ni làmmiñ wi amul ku ci mën a waxanteeg man nii ci ma wax wolof nan ko wax da nga ciy juddu namp ko yaru ci loolu moo di aw waaso boo demee ci séeréer noonu la deme nga dem ci pël mu deme ni nga dem ci joolaa mu deme ni nga dem ci wolof mu deme ni nga dem ci français mu deme ni nga dem ci égyptien mu deme ni foo ci mënti dem noonu la deme waaw loolu noo ko mën a xañe aw nit man de xaw ma naka la ma mën a nit mën a xañe ni man amuma ci nii nga xam ni noonu la ko Babacar Mbaye Ndaak waxee noonu la demee ci man deme ci yéen ñii ci ñu bari ci yéen nga xam ni da nga koy lim ay maamam muy sant Fall di sant Njaay di sant Badiane di sant waaw Mbay di sant Congaan di sant leneen ak leneen ak leneen di sant Lo ne samaw sant ba àgg ci ñaar fukk fanweer ñu di lay nettali ay histoire yoo xam ni ay historiens ñoo ñëwoon ci réew mi ci 1200 1400 di lay nettali li wolof yi defoon nga xam ni yàgg gi moom la te yow sax nag ki lay wax ni wolof amul ak amam nu mu demee mos na noo laaj kenn ci nun ci bokk yi wax ni wolof amul mos nañ cee laaj kenn ni ko yow sax nag noo amee ndax faw nga wax ma noo amee ma door a xam ni wolof am na walla amul foo jaar ba am ak ni nga amee nu mu doon kiy wax wolof amul moom ku mu doon ak nu mu amee ndax mënees na ko koo laaj ndax noonu li nga xamee ni nit am na mooy ci wolof nag la ñuy wax taan dañuy tàmbalee ci koj yàlla buur bi dafa bind koj ba muy bind dafa bind nun ak micro yi may waxee ak portable bii ma yor ak mbubb mi ma sol ak man Ousmane Lo sama weer yi la bindandoo looloo tudd koj kon ndeke yàlla bind na ñépp kon bi mu bindee ñépp waaye wolof kon bokkoon na ci xanaa walla dama bëgg a wone ni nun ndax nun am na nu wan a amunu ñiy wax wolof amunu nañu ma déglu te seet ba xam foofu ji fu ma fi bokkul rek nu wax ma ne fii dindi ci koj mu dindi ci giir kon ci portable yi dafa leen a ter fële muy giir portable giirug nit giirug dof xawma asamaan giirug suuf giirug lu ne nañ ci giir ndax bi mu amee giirug nit xanaa nun ay nit lañu moonu soxal fi mu nekk nii daf cee dindi xeet waaw nun wolof nun nu bokk ci giirug nit ku ñuul ndax nun danoo génn gum nun génn guñu ci de xanaa kon ba léegi ci giir nun bokk nañ ci nun am nañu ba ci giir giiru nit ko ba achan mën a kañ la ci dagg nekkuma ci datation xëj na sax moom moo après Yoruba topp ci après Zulu topp ci après kii topp ci waaw ba ci wolof daggee dañ ko ciy génnee walla nun ko ciy def bokk yi
maa ngi laajati de kon ci waaso ndax du ma ci bokk ndax bu ndikkee ci waaso foofa damay gën a bokk ndax man ba ma beroo nekk waaso dama am loo xam ne lii boo sàggantul amul ci feneen ndax dama cee dugal aw askan moom leen den doon wax léegi ci naan yaay gonjax ak am na noo ko waxee muy meen waaye ba ñuy indi sant dama indi sant sama sant wu ne ñu mën a wax lu mu doon tur wu nekk ñu mën a wax lu mu doon boo tuddee ma lat ndeela jëmb loo ko wax rek ma xam ko nga wax gay nga wax loo mën da wax mbeng nga wax sant yi sant wu dikk rek ba ci mbàkke bi nga xam ne dañ koy woolee xam nga ni mbàkke boo génnee boo tojee baat bi yéen linguistes yi xam nga ko da nga indi bàkk da nga indi bàkk loo ci gis boo indee mbay sa sant wi xam nga ni am na mbay xam nañ ko njaay xam ngeen ko xam nga ni njaay da nga jaay jóob xam nga ni jubb la da ngeen xam loolu ci nun mbokk yi nun askan wii ma leen di wax dafa am ak lekk gu nu xam goo xam ne gii nun dong nga ko am amul feneen ci keneen nun noo ko créé nun xanaa ndun mënunoo am ak lekk ba pare ñun ni am ak lekk nun amunu ko nun ci lël jong dañ koo am ba ci maam ndax bi ñeneen di am na ko wax fii léegi nii xëj na nun xamunu ak njokk mooy spiritualité nun duñu jokkoo ak borom bi nun dey ñun bu dul woon jokkoo ak borom bi nun xamunu fu nu jëm ndax nun dëgg-dëgg bi nga xamee ni nun sànneegunu sunu bopp jàpp ci leneen sunu jigéen bu amul ndox ñooy dajaloo puudaru aniw lañ ko doon tudde aniw xelam seen bopp ak puudar génn ci biti tàcc borom bi taw ñu tudde ko baaw naan man de xamul ku jokkoo ak yàlla ku jokkoowul ak yàlla nu mën a amee loolu rekk doy na sax duma dem ndax nun am na nu mocc am na nu takk am na nu léemu am na nu jat danoo xam yëf yi bu baax lan ko xam na nu lugg ndax nun bu nu jokkoowuloon ak borom bi nun xamunu borom bi xamaluñ ko dara xanaa xëj na kon li ñuy wax la daf noo booleeg seytaane bu nu boolewul ak seytaane nga xam ni moom te bu nu booleeg seytaane kon moom am na ndax am na kon fu nuy jaar dem ci moom naka la nit jaan di koy mat ñu ñëw di koy tàpp di waxi wax di ko waxi wax ba jaañ de wàcc nun bu fekkoo di nun bokk jokkuwu na ak borom bi nun naka la nit di tawate menn mag xëy suba teel dem ca àll ba gis ci garab yi genn mu dagg ci garab yi xoojal ko nit biir ba sedd nun ku bokkul ak yàlla dara nooy amee ak moom loolu te àdduna nun fan lañu xame ni këriñ day ub fu nu ko xame ak ku nu ko xamal nun xanaa du démb bi ñu jokkoo ak nit ñi lañ ko xame lu tax nun nu xam ko te ñoom xamuñu ko suñ làkk wu sell wii suñ làkk wu tedd wii suñ làkk wu gànjaru wii nun ko amee nun nga xam ne day gudd ak a gàtt ñu xam ko man koo tekki man koo wax lenn lu ci nekk nga xam ne day jàngale ci moom nun nan lañ ko amee waaye boole seen loolu lépp kenn mën a taxaw ni amuloo te baat ba mu koy waxee ak làkk wa mu koy waxee làkk wi mu la àbb la te mënu ko sax mu wax la ci ne amuloo te moom aw làkkam daf ko bàyyi ñëw ci saw làkk lu ko defloo gànjarug làkk wi yombug làkk wi yaatalug yaa ndax li nuy lay bañ loo boo gisee wax ji bari li ñuy bañ mooy nga boot nit mu matt la loolu rekk la ñuy bañ ndax nun war nu woon a taxaw fii di wax ak kenn wolof warut a taxaw fii di wax ak kenn ndax làkk wu yaatu la wuy yaatal la làkk wu amul li noonu la
làkk wu noonoo wala kenn la làkk wuy yaatal ku seet Sénégal te dëkk fii da nga xam ni làkk wii ak waaso wii ku yaatal la ñépp a bokk da ngay dem ca jaba mooy marché ba ca Ziguinchor nga tase fa ab séeréer wolof tigi tigi ndax wolof tigi tigi du xeex waaso du xuloog waaso da koy yaatal ndax làkk dama bëgg ngeen xam ne ab ñag akub liy différencier ngeen baal ma ci baatub tubaab bi li wutale ab ñag akub làkk li tax ñu tuddee sunu bopp ay làkkkat nit ñi ñoonu génnee ci làkkkat yi waaye nun ay làkkkat lañu wolof làkkkat pire la tigi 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 wolof ab làkkkat la ni ñépp ndax lu làkkkat yi di def daf koy def lu mu xam daf koy xam ñoo bokk fu nu dëkk noo bokk lu ñuy def dañuy xërëm ñuy xërëm ñuy liggéeyante ñu mani xam-xam ñu ami xam-xam ñuy naaw ñuy waxi buggu nun ñuy waxi buggu ku ko weddi na nga dem ci ku déggul làkk yi ni muy déggee wolof lay déggee séeréer noonu lay déggee pël dara du ko ci xam ay làkk lan yor ne ñëpp ay làkkkat lanu ñi nu bëgg a tam dëmm ñoonu wax ni nun dañ leen di waxee làkkkat nag li tax ñu tudde ko aw làkk mooy ci gannaaw kër gi dafa am lu fa nekk loo xam ne lii ñag bu ndaw la boo xam ne bii du ami dëkk boo xam ne day yomb bët day def nii loolu moo di làkk ci wolof loolu lañ tudde ay làkk ñun ñëppi làkkkat lañu ñag mooy nekk ca tool ya ca àll ba moom la ñuy def ab ñag ca àll ba dañ koy defi dëkk ak yeneen du yi ñeex a bët moom lañ tudde ñi nga xam ne dañ noo sori loolu dong la waxewuñ ko lu ñaaw defewuñ ko ñaaw ñi nga xam ne ñoo bëgg a yàq sunu làkk wi yàq sunu jikko yàq sunu der bàyyi fi ngor gi nu am ak jom ji nu am ñoonu bëgg a takkal tiketu ñii dañuy wooye nit ñi làkk mu ngi mel ni ba nuy wax naan wolof lu mu gis ko rek tudde ko sama wolof day wax sama ndey sama mag sama doom sama séeréer sama pël sama nangam loolu fii la ko def mbëggeel gu mu am ci yëfi boppam aar gu muy aar ab ñagam aar gu muy aar aw làkkam aar gu muy aar aw nitam moo tax mu di koy def waaye boo ko bëggee xas bukki nee na nit nee na bukki bu lay bëggee lekk danaan la danga may xeeñi yeel lii dong la ñu bari ci ñun tey wax wolof nangam gisuñu ko ci wolof ndax bu wolof demee woon noonu bokk yi réew mi du mel nii xam naa ni ñépp ci àdduna ñépp ci réew mi def nañ lu ne ci wolof waaye ñépp ci réew mi def nañ lu nekk ci réew mi def nañu lu baax ci réew mi nun ñépp a boole réew mi waaye wolof def su ci ginnaaw kon li nu bëggoon mooy ak li tax nuy wax mooy dañoo bëgg Sénégal yépp xam ni wolof aw làkk la wolof aw làmmiñ la wolof aw waaso la ne waaso yépp bu ko kenn beddeeti ci dara fu nu bindati waaso yi nañ ko fa bind fu nu waxati waaso yi nañ ko fi wax doonte danga koy wax ba pare saaga ko walla nga wax ko ba pare wax ko lu bon bind ko fa ndax li ma dal démb yàlla bu ma dal ci fii ci sunu réew mii ab doomi wolof Ablaye Wade léppam di wolof ak ñi mu àndaloon ci séeréer ak i pël di waa réew mi mépp ñu dajaloo bëgg lu baax statut bii ñu def ko walla université bii ñu def ko fa lu ko jiitu walla feneen jiitu ko fa nga def fa waasu yépp beddi fa wolof rafetul jékkul lébu ak wolof benn la bu ko kenn wuutale bu ko kenn tasaare ndax ñëw
ci fii ci réew mi jël wolof wooye woo ko wolof xanaa di koy wooyee saalum saalum walla nga jël wolof yi di leen wooyee ay bool bool jekkul kon loo ko wooyee lébu wolof doo ko wooyee lébu lébu la ñuy wooyee wolof waaye wolof kenn du ko wooyee lébu dégg nag moo ci am solo lébu mooy wolof lébu mooy wolof ñi koy def nag du ñu lébu yi du lébu de lébu yi defuñu ko ndax lébu yi xam nañ ni ay lébu la ay wolof lañ daa am ñu bëgg a dox ci biir am ñeneen ñu nuy giseel ñu nooy bopp dugg ci seen biir jaxasi seeni xol jox leen histoire boo xam ne bii teggale ko ab wolof waaye lébu loo ko tagge nga ko wolof ku tagg lébu tagg nga wolof kon nanu bàyyi loolu yeewu nanu kat léegi bëggatuñ ko lii doo nga nu naqari gis nga bu dañee boo sàggantul sunu association bi wala boog sunu mbootaay gii dañ koy tas ndax nun kat bëggunu ko dama bëgg lii nag mu leer ci yéen loolu bu amul woon nun ak lu mën di xew du nu am mbootaay te lii ñuy wax nii manees na koo vérifier dem leen ni ko sëñ Amadou Dia waxee manees na koo vérifier kat lii ma leen di wax nii manees na koo vérifier waaw loolu nu mën a amee nan la mën a amee ci réew mii nanu ko seet nanu def lu baax te ànd wolof day moom dafa dajale xaw ma man réew mooy am mbirum waaso waaye feek wolof a ngi dund réew mii du am waxi waaso du am xeexub waaso du ko am ndax moom wolof ci yaatal la am ci yaatal la ko xamee feek nag intellectuel yooyu mu fi lim ak yeneen yi nga xam ni ñooy def seeni mbir di def yëf dana nu dégg dana nu gën a dégg sax lu weesu lii mbokk yi maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm. waaw di jaajëfal bu dee am ngeen ay laaj bu ngeen di laaj. ngeen ko laaj sañ waaw. oh lu gudd ah dafay gàttal rek dafay gàttal tuuti rek. Ok. C'est bon, là, ça va. Je peux y aller? Oui, bien sûr, allez. Salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di kontaan trop ci seen teewaay di rek wax ne dégg nañ li fi suñu kilifa yëpp wax mais man dama bëggoon taxaw ci benn tomb ndax man jàngalekat laa je suis professeur de sport yaakaar naa ni fii am na ñoo xam ne xam nañu ma je suis artiste voilà je suis concepteur scénariste acteur mais en même temps aussi je suis professeur de sport dafa am une wolophobie ambiante boo xam ni c'est-à-dire que n'ayons pas peur des mots. Il y a un grand penseur qui disait que ne pas appeler les choses par leur nom participe au malheur du monde. Appelons les choses par leur nom. Sénégal fii il y a une profonde wolophobie bu fi am loolu mooy baat bi à titre d'exemple man jàngale naa ci benn école boo xam ni dama fa nekk ak sama ñaari collègue professeur kenn ki joolaa la kenn ki séeréer la ñu laaj benn xale ne ko yow lan nga xale bi ne leen wolof laa ñu ne ko wolof amul ma ne leen mais yéen lan moo tax ngeen di wax ni wolof lan moo tax ngeen di wax xale bi ne ko wolof amul mais keroog ak li ñuy nekk sama collègue yëpp mais je les ai vertement corrigés ndax est-ce que xam nañ loolu traumatisme bi muy def ci bopp xale ndax doomu aadama c'est un être culturel nit dafa am identité nga jàkkaarloo xale bu ndaw nga laaj ko moom lan la mun na la wolof la nga ne ko yow amuloo tu n'existes pas
sa baay amul sa yaay amul sa maam amul amoo histoire amoo langue mais loolu bu dul saaga lan mooy nekk saaga à la limite c'est de la sauvagerie primitive loolu nan ngay jàkkaarloo nit mu lay xool yow ngay làkk-làkkam moom làkkul sa làkk yow yaay làkk-làkk ma moom làkkul sa làkk nga xool ko nga ne ko yow amuloo tu n'existe pas léegi moom bu amul est-ce que yow di nga am yow loolu ça doit cesser ndax nit yow mën ngaa am te du tere ñeneen am ndax am na benn xalaatkat bu mag Amin Malouf mu wax ne l'affirmation de soi ne doit pas s'accompagner de la négation de l'autre. Je peux exister en tant que Wolof, tu peux exister en tant que Séeréer, tu peux exister en tant que Pulaar ndax xool asamaan Wolof nee na jartu buuxante lan la Wolof yi xatalee ñeneen ñi ba ñu bëgg ko effacer de la cartographie ethnique du Sénégal. C'est ça le problème. Quel est le problème lan la loolu je pense que état bi ci boppam dafa war a criminaliser baat boobu ndax c'est un génocide culturel j'ai pas peur des mots c'est un génocide culturel qui ne dit pas son nom. Génocide physique am na Afrique gis na ci benn en 1994 au Rwanda mais li am Sénégal c'est un génocide culturel daa am ñoo xam dañoo jug rek pour far askanu wolof ñu leen di wax ne loolu c'est peine perdue ndax la conscience wolof elle est là, elle est debout, elle sait se défendre et elle se défendra. Nous existons ndax état Sénégal bi bu exister ñun ñoo ko jox ces symboles les plus forts. Nous représentons plus de 43% de la population sénégalaise. Nous sommes la première entité ethnique. Notre langue suñu làkk mooy làkk réew mi parlée par plus de 90% des Sénégalais. C'est la lingua franca. Suñu culture, c'est la culture ambiante. N'est-ce pas? Léegi kii bu amul kan mooy am nga nekk ethnie majoritaire sa làkk ñu koy làkk di dund ci sa histoire symbole réew mi yépp pratiquement yi ci gën a fës nekk ay symbole wolof am ñu jug ne ñi amuñu ñun bu ñu amul ñun kan mooy am loolu rafetul. Le Sénégal c'est un pays phare dëkk la boo xam ni royukaay la ci àddina bi te li xew ñetti at yi rek ñi mu jeexee war na yëm ñëpp nga xam ni Sénégal dafa am cëslaay bu dëgër te loolu Sénégal moo ko rootee ci culture wolof ndax c'est une culture qui est foncièrement pacifique, c'est une culture qui est foncièrement ouverte. Ce n'est pas une identité de repli, du boddi, du bannir, c'est une culture inclusive. Donc loolu yaakaar naa vraiment war nañ ci bàyyi xel. Jawdin wax na ko daa am ñoo xam dañoo bëgg a def làkk wolof benn genre créole mais loolu je pense que il faut être atteint de rougeole wala de variole pour dire que la langue wolof c'est du créole. Kilifa gi wax na ko Jean Dard nga xam ni moo njëkk a créer école française fii ci Afrique occidentale en 1817 il a écrit que la langue wolof remonte à la plus haute antiquité. Le baron Roger wax ne on ne voit rien qui indique que la langue wolof ait été formée ou qu'elle soit dérivée d'aucune autre ainsi que ses habitants. L'authenticité du peuple wolof ne souffre d'aucun doute amul. Le wolof c'est un peuple qui est authentique et antique. Ay cosaanam da ngay dem ba Égypte te loolu mën nañ ko démontrer linguistiquement
mën nañ ko démontrer historiquement ba tax Cheikh Anta Diop ci boppam wax ne quel bouleversement pour un wolof de découvrir dans sa propre tradition les racines les plus profondes et les plus anciennes de la culture humaine la wax est-ce que loolu Sénégal yi xam nañ li mu wax ne Cheikh Anta Diop dañ ko bëgg a def lébu ñun lébu yëpp ay wolof lañ wolof yëpp ay lébu lañ wolof yaa ngi sëy ak pulaar yaa ngi sëy ak séeréer yaa ngi sëy ak joolaa yi loolu c'est déplacé loolu amul place ci Sénégal gi ñu nekk nous sommes un peuple fraternel nañu joxante cër ndax lépp loo xam ne wax nañ ko ci wolof yi lu ñaaw ay sos la te wolof yi am na lu ñu mën a wax loo xam duñ ko sos ndax bu fekkee rek ci authenticité rek la ñuy wax amul wenn waasu bu gën a authentique le peuple wolof ça n'existe pas sur le plan culturel sur le plan linguistique sur le plan socio-historique le peuple wolof c'est un peuple homogène jëlal waalo ba Saalum tur ya ngay fekk waalo moom ngay fekk Saalum c'est la même généalogie man mii di wax ak yéen sama village papa ak dëkk Cheikh Anta Diop 9 kilomètres la Diop laa sant nekk surtout Amady Ngoone Sobel nekk Wagadu Cheikh Anta Diop lu ko def lébu encore une fois de plus on n'a rien contre les lébu ce sont nos frères ñun ñii ñëpp toog am nañ parti boo xam ne parti lébu la bàyyi na mu nekkee un grand penseur j'ai te wolof encore une fois de plus li mu def ci histoire du Sénégal Déwdine wax na ko mooy benn entité ethnique bi fi créé royaume fii ci espace sénégambien bi keneen kat moo ko fi def royaume yi fi gën a mag empire royaume yi fi gën a mag tamit wolof yee ko tabax keneen kat moo ko fi def qu'on apprenne à se respecter on n'a rien contre les autres su ma ñibbee damay dem ay copains pulaar école bi may jàngalee sax wala école yi may jàngalee bari na ñaka moom ñëpp nekkuñu ay wolof mais quand je me sens attaqué dans mon identité profonde je me défends ndax yàlla moo wax ci alquran ne inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li taarafu inna akramakum hindallahi atqaakum dama leen a bind jëlee leen ci ay waasu ci ay tribu ci ay peuples yu wuute pour lan pour que ngeen xamante ndax xamante moo njëkk bëggante yàlla neen loolu moo tax ma def leen ay waasu yu wuute te biodiversité boobu fépp la am ci àddina bi ñaata xeetu picc moo am ñaata xeetu tóor-tóor moo am mais loolu richesse la war a nekk complémentarité la war a nekk mais war a ci sukkandiku bëgg a far aw askan woo xam ni elle est antique mënul nekk donc daal encore une fois de plus lii laa ne woon naa ko ci sos ndax kilifa yi wax nañ lépp bi mu am rek boo ko xoolee nga xam ni Sénégal réew la ci biir réew yi c'est un pays phare héritage boobu nag ndono loolu dañ kaa war a fonk ndono loolu dañ ko war a sàmm ndax mujjee puso mu réeree ci yow loolu rafetul donc asalaamaaleykum wa rahmatullah. jaajëf. waaw mais s'il y a des questions là. waaw tubaab bi moom lu fi def lan la tubaab bi laaj ko lan lay toppatoo fii soxna si yow looy toppatoo kaay
waa kayit ba laaj lan kay doo ñu laaj doo ñu topp topp. pour démentir balaa muy nag balaa muy nag bu ñu ko waaw xaaral ma jël. Cissé. Mbaye Ndak. Mbaye Ndak. ND 2AK. ND 2AK. Ah, ok, d'accord. Je me suis inscrit même à distance. Ok, d'accord. Je l'ai assisté vraiment à la conférence de presse. T-shirt yi dañ koy jaay, n'est-ce pas? Maman Santa. Waaw dañ ko